mbokki jàmmaarloo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar dal te kontaan tey ñu ngi fii ci Géejawaay ñëw seet si benn espoir koo xamante ni nii barki Dembo Ndiaye gis ngeen li nga xamante ni def na ko fële ci Arène Nationale muy Ndiago Ndiago borom Géejawaay mu nekk phénomène moom tamit lu jëm ci wàllu làmb Ndiago maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu wér-wér kay. si jëli wax ak nit ñi gaan ci loo ne may saral ngeen. non yow man dépasse daa may sarale. nuyul ku la neex. waaw maa ngi nuyu ñëpp. waaw di nuyu àdduna. waaw di nuyu sama waa koñ xam nga parce que sama waa koñ moom vraiment amu seen fay. man sama waa koñ kese sax àdduna laay wax parce que àdduna ñoo ma doon ñaanal àdduna ñoo ma yéene keroog ku gis sa numéro stade bi nga xam ne àdduna ñoo ma doon ñaanal. waaw di boole di tamit di siyaar tamit sama gars yi ñi sama staff bi waaw staff bi moom amu seen fay. may ñu ma dara waaw parce que ñu ngi may taxaw guddi di ma taxaw bëccëg waaw ñu may jàppale bu baax su ma nee staff bi rek xam nañ jarul lim tur ñoom ñëpp xam nañ ñu may taxaw bu baax a baax a baax maa ngi sant di leen gërëm waaw di ñaanal gis nga kër gi ma toog man fii laay toog sama benn yaay kenn dafa maa bëggoon sës ma rëkk muy mère Diarra Baraji waaw yàlla da ko fi jëlee maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla xare àjjana si àjjana gën a kawe ku si mel ni sama yaay Mam Sira barki Demba Ndiaye si bigit bi fii la toog di ma ñaanal naa ma sa combat bi yàlla na yàlla may ndam te ku waxoon sama combat doo ko fekkee dañ naan déedéet moom it yàlla jël ko waaw di jaale tam suma xarit Pape Saka Dior xam nga ko waroon bëre yaaw jàll waaw yàlla ko fi jëlee waaw di ñaan sama doomu nday suma xarit muy Assane Ndiaye yàlla na ko yàlla gaaw génne foofu mu nekk parce que xam nga kii Macky Sall lañ ko téyen boobu léegi maa ngi ñaan président Macky Sall dañ la ñaan ngir yàlla rek ñu say doom lañ say lépp lañ xale yi nga téye foofu nga dimbale bàyyi parce que yor njaboot dañoo war a liggéey ñu ngi la koy ñaan nga dimbali ñu si loolu dañ la ko ñaan baax a baax a baax muy la am solo ku la xam-xam ni jot nga mbapat biir Géejawaay ñu gis nga yéex a bëri arène lan moo waral. waaw yéex a bëri arène bi du dara xëy na suñu borom moo tuddoon rek waaw waraguma bëri arène parce que man mbapat moom li may wax ni mbër yu bëri xam ne dara man damaa rampé mbapat jël naa lu ne si mbapat amul lu ma jëlul si mbapat mais xëy na yàlla moo tuddoon rek man waraguma woon bëri arène waaw man nangu ko trop nag nekk si école boo xamante tamit waaw ñëpp jox nañu ma cër vraiment xam nañ maay kan surtout suma entraîneur yi su mel ni père Ngérum Sar Sar yi père Mao père Góora père Gandi ay Omodi su mel ni ay Malal Bawa Mal 50 Cent Serigne Ndaw Ramatu ñëpp dañ maa taxaw ma yëg ne taxaw nañ ma parce que waaw. muy la am solo nga doon bëreeg sa adversaire ñëwal ñu ci combat bi di ngeen waxtaanee ba déggoo adversaire bi yaa ko choisiroon wala promoteur bi moo la ko proposé. non man si kaw liggéey sa lañ ma wooyee dama doon liggéey ñu woo ma CNG xam nga dama am na benn mbër bu la fii bëgg a jox boo gisuma ko sax waaw ma ne comme instant man moom bëri laa bëggoon instant boobu maa ngi jooy combat dem naa CNG mille fois dañ may jox mbër sax ma dem ba ñibbi mbër boobu daal di wax promoteur bi Ndiago bëri ma ak moom waaw samay combat lu mu yàqu bëri na trop CNG ma gën ko doole sant yàlla bii nag ñu woo ma ne ba may dem dama ne ay waay yàlla ma yàlla suturaal loolaa njëkk wax yàlla ma yàlla suturaal yàlla ma yàlla dimbale yàlla bu combat bi yàqu far ma dem day defa ak moom mu ne moom nangu na bëri man mu ne ko mbër lu ma la ñaan ngir yàlla rek fexeel combat bi mu yàqu waaw mbër biibu lañ koy wax quoi biibu laay waaw te maa ngi koy encouragé quoi di ko wax Ndiago daan la du gàcce na ko gënal yokkat entraînement yi rek waaw te xam ne jàmbaar nga xale nga dama ko fenn waaw parce que ku yaakaar biibu amul doole moom waaw da nga bëgg wax lu neex si supporter rek mais doole kese la. dama bëgg nga ñëw ñu si combat bi arbitre mi ngi waaj a sifflé biibu laay ak Ndiago arbitre ne par ñëwal ma ci bëri. waaw dañoo bëre ñu taxaw ma xool ko man c'est que man dama xam lu may bëree man mbër loo def rek loo bëgg def xam naa ko parce que man dama cuune te dama ngaaka waaw dañoo taxaw sama entraîneur jékki-jékki ne ma déglu ko tuuti waaw déglu ko xeexloo ma la dama bëgg a déglu ko ma taxaw déglu ko tuuti xam naa ne man bu dëgg jotee boobu ñëwoo ma parce que bu ñu taxaw ñu ñaar rek dèjà bu ñu taxaw rek mi ngi lox tànk yaa ngi lox parce que mbër tey tànk laay xool maa ngi koy xool tànk yaa ngi lox si laa xam ne kii daf may xaw a bàyyi xel suñu entraîneur ma teeyal moo tax ma teey si combat ku ma gis xam ne damaa teey waaw ma teey ñëw ñu commencé bëre daw jàppante waaw bëre bu neex ma ak moom mu daw fiile ma fiile ma def rotation foofu su ma wul équilibre si damay daanu damay rotation daal koy romb bañ mu ñëw wër ma waaw ñuy bëre ba si yàgg ñu dem ba mi-temps daal di dellusiwaat waaw bañ dellusiwaatee suma entraîneur ne ma Ndiago kii nii ngay bëre ak moom waaw ba ma ñëwaatee ma affronté loolu. sa entraîneur Ndiago kii nii ngay bëre ak moom. waaw. sa entraîneur daal lay wax ni nga war a bëre ak moom. waaw sama entraîneur mooy Père Mao waaw moo toogoon 16 quoi daal ma ne nii ngay bëre ak moom ma daal di affronté loolu waaw ñu daw jàppante ma daal di fexe ba ñuy jàppante moom dafa maa jàpp sa ndengeñ ma parce que ndengeñ bi moom ndengeñ moo xawoon tëj bëri bi waaw may fexe di bëri di seesi bëri ba jàpp ngemb ba ma jàppee ngemb mu dëgër nag
ñu daal di xaw a xeex tuuti ñuy xeex ma daal koy am ñetti coups yi si fam bi ñetti coups yi dëgër këj moo gis mu commencé bàyyi si laa jàppee ngeen mu dëgër léegi nag moom daf may jéem a yokk bu mu fiile ma bàyyi ko muy jéem a fiile ma daal ko wuy si fiile bi daal di bloqué loxo bi weñ ko formé loxo suuf daan ko jël bu rëy waaw daan ko jël bu rëy non moom kóom talu ma benn yoon amul benn kóom ma dal parce que ñëw ma nee naa da doon cokkaase la doon def rek buy cokkaase maa ngi koy dee naa ko ba sa loxo oyof na de del dóor mi dal waaye li ngay dóor dara baaxu ci lu leer laa la non du question victoire bi de lu leer laa la man gis nga bi may sama premier combat arène mais yow da nga fi gis mbëri yoo xam ne ñi am premier combat arène taxaw si di géew bi di tiit mais dama nekk si géew bi di fecc parce que ma gars yi nag waa kii li muy def nii mi ngi mel ni ku ñàkkal fayda lamb ji man noonu laa mel man jikkoy mbër laa yor parce que maa mbapat damaa am mbapat man nekk ma màgg bëre de damaa am mbapat ba tas amul lu ma jëlu si mbapat xëy na sax lamb sax moo waxul dëgg sax moo tax xam nga booy dama jéem a yab nii mais ñun ñëpp daanaka gem par benn waaw nañ dem rek yàlla baax na. bu jógee ci combat bu toll noonu tey mu nekkoon sa premier combat tey fan la lamb jëmee. waaw xoolal tey sama premier combat da ngay xool sama premier combat ma bëri premier combat li ma indi si stade bi grand combat bi si indi wu ko tey nag bu xam journée mercredi la tey bu nekkoon journée samedi laa bëri wala dimanche kon damay tëj ci stade bi wallaahi am na ñoo xam ne sax man pour na mu sax ay billets la am parce que lamb ji boo doon xool sama gars yi nii si ginnaaw nga gis nii ak staff bi nii ñoom ñoo dugg fu nekk kër gu ne dugg na bi ñu koñ booy dama leen sonal kër gu ne dugg na fa di ket pour sax ni booy demee stade wallaahi aw ma si jàppale bi daal dafa xaw a des bu baax a baax si combat bi dañ si ñàkk jàppale bu baax mais nag ñi ngi santaat yàlla ba ma amee ñi nga xam ne ñi ngi taxaw sama ginnaaw di ma dooleel waaw. muy la am solo donte ñàkk nga si jàppale waaye tamit def nga mobilisation boo xamante ni lu mënut ñàkk la te yan adversaire nga jàpp ne ñoom la làmb boole. waaw man ñu ma war a bëreel bëri na man damay doog a démarrer man maa ngi doog a démarrer si làmb waaw instant yii damay doog a démarrer ni ma gis nii sax yàlla xam na ne damay waaj a voyage yi nii lu leer laa lay wax man ne làmb laay def dama doy caaxaan instant toon yi non am nañ problème c'est que nag dañ ma yéex a génnee comme génnee nañ tof bi ñëw na seen biir nañ waaj ñoom ñëpp instant damay voyage damay entraîné ji instant damay entraîné ne ma fi di caaxaan de mais nag combat bi nga xam ne amateur yi bëgg nañ ko mooy sa diggante ak 1 Giga parce que 1 Giga donte jot na am ay 3 ba 4 combat yow yaa ngi doon am premier combat lamb war na leen mën a boole ngeen bëri 1 Giga du ma moroom fenn fépp 1 Giga dañoo toog sama combat moom ñu woo ma CNG ma dem CNG ménagère am naan ma ay simeeku ak ma xool laak nanga sangam ak ma ne ko man dépasse naa ne fi mbër boo xam damay di simee ngay xool suma yaram bu fekkee da nga bëgg ñu bëri doo ne fi naa ma ay simeekul ma ne ko simeeku ma mu jékki-jékki naan sama ménager Père Djili Wade bu may dégg naan ko kii ma ëpp 1 Giga doole nanga sang ñu daan ba si biir 1 Giga ma fekk koy sat tàllal ko loxo mu xam ne li ma koy wax ma ne ko ñëwal ñu bëree la la ma wax du maag yow kenn xamu la ma ne ko d'accord kenn xamu ma mais di nga ma mës a xam ba may bëri dafa ñëw gis sama supporter commencé titre foofu di jaay di dóoree gauche droite fekk mi ngi nekk sama benn gaan di wàññi sama gaan bi instant maa ngi mer ba funki mais comme si lamb laa nekk du ma mën a wax ba may bëri ji xam la ma wax demal daan waa ji ñëw boo ñëwee nga ñëw jël ma daan la mais dama après waxu faaloo ma ko ma dem daan waa ji ku ma xool xam damaa doog ba si woon ne ko hé bu la neexee xoolal kañ bëri léegi nii war ñu bëri xaas léegi moo la man maa la dàq bëri sa curux ngay bëri noonu daanu ma du ma morom si fépp waaye la mooy demi flexion ñooñu ñu ma koy def maa ko dàq demi flexion kooku kuus la kuus kondrong la man kuus su ma jëmee demi flexion ma koy kong bu gën a wàcc kong laa ko def kuus la yow man damay gàtt koo xam bëri fii la ma yem sama fii non du question maa ngi lay wax booy làmb nga damay caaxaan ay 1 Giga du ma ak ñoom sax 1 Giga instant toll nii non dama koy may chance parce que dafa daanu ba suusi ne ko 1 Giga doy na du ma ak moom parce que li ma doon def foog ma fayu ko dama ko doon laaj mi wax soxlawu ma ko man waruma ko de c'est que ñooñu boo leen dee wax rek nañu may bës man waruma ko man instant yi moo may wër man damay dugal instant 1 Giga du ko dugal am na mbooloo nag macha allah mais man damay mobiliser du ko dugal Mass Bantamba champion la Mass Bantamba da toog làmb booloo ñu ah pourtant maa làmb ju neex la lu may ragal si moom xanaa waaye ma xam ko waaye ay chinois lay làkk man bu làkk ay chinois man ay njaago laa koy làkk man da koy pirate làkk ma njaago ba jour comme ba ma jàpp ko bàyyi ko si laa koy làkkee njaago voilà Mass Bantamba dop bi ngay waxal njaago or bi ngay waxal xool ma baax dama bëgg nga lekk avance bi laa la wax ñu bëree Mass Bantamba man boo ma jëlul da nga maa ragal
waaw dama bëgg nga jël ma su ma Mass Batamba jëlul tamit ñami-ñami mi ngi fi maa lamb la ñami-ñami dama koy arrangé rek ñami-ñami musulam daa ma sam victoire ñami-ñami kala fi daan nee ma kii la fi daan la mooy njool la mooy njool la mooy dóor moom loxo yi dafa oyof toll kala fi dóor non benn gars yi jéego li ma dama ko gëm li ma su ma ko gëmuloon du ma ko wax ñami-ñami du ma ko wax dara na champion la de te mbër la te boo bëggee doon champion da ngay daan champion mais champion bu mu doon moo tax bëgg koo jël ñami-ñami amul droit bañ ma daa am victoire ñoo war a bëre damay may taxaar suñu biir na ma jël fii du gars yi wax rek ñoom laa jël Malick Ndiaye 37 fu sax xam nga xaj na si liste bi Malick Ndiaye moom yàqu daaw la dama koy arrangé rek waaw sama poulain moo ko daan bu sita ko daan dañoo ma arrangé ko rek waaw Malick Ndiaye en tout cas mi ngi lay dégg non Malick Ndiaye leen rek la ma mën a gañee wax moom moo si mën day wax sama xar yi nag suñu koñ sax naan ma boo demee sa Malick Ndiaye ma 37 fu dina ray wax kon fu xar yi demee bay wax moom buñu dee dama koy bàyyi wax ji rek lu leer laa lay wax mais Malick Ndiaye en tout cas day wax dafay jëf de te waa non du jëf dara fii laa taxaw fi laa Gris 2 gars yi di wax kan mooy laaj Gris man maa laaj Gris 2 man maa ne Gris 2 dañoo waroon bëre waaw yow liy jàmm man dama ne mu daw mu bëgg a daw dem jëlee Alboury te maa Gris 2 lamb daf ñoo boole ma Gris 2 rakku Gris Bordeaux daa dagg ticket bu daa dagg licence bu 10 000 ma dagg licence bu 10 000 te lu muy dugal loolu laay dugal xam dañuy waxtaan ma ne Gris 2 xam nga Abdou Diouf waaye Abdou Diouf bu géej waaye yaakaar naa xam nga ko waaye kooku Abdou Diouf suma grand la suma lépp la suma xarit la da nga léegi vraiment bëgg nga dem ba si Abdou Diouf nga aj ko Gris 2 après nga ñëw ñoo non Abdou Diouf laaj naa ko Gris 2 lu koy daan xam naa ko Gris 2 xam nga moo koy déranger curux bi loolu lay bañ te da koy dal far force mooy fii mais xanaa boo koy daan boobaa fii ñetti mbër laa kenn du ma jàppale ñetti mbër laa fi tànn ñu war a géem de te dem Zos si la bokk Zos dóoraat waaw mais waa léegi dama lay laaj benn affaire man mbër laa war non du koñ man mbër laa du ma mbër ñoom dagguñu la sax ko man Zos lu may mobiliser da ko dugal esat comme ay passe ñaara nit la dugal 5 personnes la dugal man damaa tëj esat kon dañuy bëree ma ak moom waaye Zos kañ la daan ne yow may ko sens instant maa xew de lu leer laa lay wax en tout cas mbokk yi muy lamb solo ni ñu leen waxee rek saa su ne di bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu lamb gis nga ko njaago la ne ko lamb bàyyi xel bu bëree mu neex bu waxee mu neex bu bàkkoo mu neex promoteurs yi nag fi mu nekk nii laa bëgg ñu ñëw parce que ci combat yi da nga war a bëree 4 combat ci saison bi parce que amateurs yi ñoom ñoo lay laaj lan nga wax promoteurs yi bëgg sa combat waaw promoteurs yi maa lañu wax rek man xoolal caméra man instant toll nii nee naa la man dépassé naa fu may tax war a taxaw si di laaj mbër parce que man nu mbër yi di mobiliser dama koy mobiliser man damay mobiliser wallaay Azim damay mobiliser te promoteur bi mu tëgg doo mer doom la si naqari promoteur yi laa taalal loxo nag dama bëgg ñu ñëw tëgg sama combat man bàyyi ma benn mbër ku ma lamb boole damay bëri ak yow parce que man li topp sama ginnaaw dafa bari te man damay duy esat man moom promoteur bi ma tëgg moom doo taxaw ne ma kat njaago li moo waxoon defoo ko damay duy esat waaw damay duy esat promoteur bi ma soxla xam nga sama ménagère xam nga am naa si ay staff xam nga ñoo war a waxal boo waxtaan la ñoo bu ngeen déggoo si kaddu rek man damay ñëw bëri la promoteur bu pare pour tëgg sa combat yaakaar naa ni day nekk loo non dañoo war a ñëw tëgg ma surtout suñu promoteur u Guédiawaye yi fii dañoo bokk promoteur yi nekk biir Guédiawaye ak yeneen gox ya waaw promoteur u Guédiawaye laay njëkk a wax sax avant tout ku si mel ni Baye Ndiaye ah ku si mel ni Dieye waaw ñoom xam nga ñoom ñoo nekk fii Guédiawaye te ñoom ñooy yor waa Guédiawaye te dama la ñuy ñaan rek ku si mel ni suñu papa Dieye moom dama koy sant ko gërëm parce que soxnaam aawam Nabu suma yaay la suma xarit la suma lépp la ñoo bokk fu ñuy liggéeyee ma ak moom waaw aawam bi moom doon ku baax ku ñàkki ñaan sa dama sama lam yi da see jàpp ma xam ne jàpp na si waaw damay tàllalaat sama loxo rek waaw promoteur Guédiawaye yëpp sama lamb ñu tëggoo dama bëgg ñu ñam ma rek ñu xool lu may def stade bi man damaa bokk si mbër yi war a yëkkatiwaat Guédiawaye te incha allah rabi Guédiawaye dama ko yëkkati incha allah loolu maa la ko wax. en tout cas am nañ mbégte kontaante dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek ndax nee naa la la duuf si nag bi xajul ci biir ci waaye njaago bii daal en tout cas mi ngi bëgg a yëgal làmb ji en tout cas loo ci mënti dégg adversaire yi ñu ci wax yëpp ay làmb la yi ñu fi jot a dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek bu ko defee da nga fexe ba promoteur yi mun la woowee rek bul fi nekk di jéem a tàmm rek jéem a yokk kase beeg garaaw non ñun dafa fi garaaw ñu làmb lañ fi nekkal ñun buñu kee lu ñuy laaj bu ñu ko joxee rek dañuy bëree parce que man promoteur ma tëgg doo perte damay duy esat loolu moom promoteur yëpp laa koy wax ku ma si tëgg doo perte damay duy esat man loolu maa la ko wax man dama koy duy
damay duy esat te promoteur soxla lu dul ko koy dugal esat te yooyu ñu soxla man mi ngi si man waaw damay santaat di santaat rek di santaat bu baax a baax waaw di sant waa Géejawaay bi yëpp waaw ki si mel ne waa ASC Jubo ASC Jamono Jaxaay waa Diso waa di sant waa Santanak sama équipe bi Santanak yàlla na ko yàlla may mu jël coupe bi parce que ñu ngi demi-finale instant bi dama bëgg ñëpp ñaanal sama équipe bi Santanak yàlla may leen jël coupe bi waaw di sant waa gone tey ñëpp di sant waa yaakaar waa mbooloo ñëpp maa ngi leen di sant bilaay parce que ñëpp ma jàppale di sant ki si mel borom seret yi maa ngi leen di sant waa Massa Ndiarème borom seretu Massa Ndiarème yëpp ak waa Konis ak waa Pàkk Baye Moussa di sant suma benn goro suma goro ba xam ne moom dama koy remercier si combat bi waaw sama goro bi moom sonn na trop sama lamb ji maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sama gars yi nag surtout maa booy supporter aw ma seen fay nag waaw ku si mel ni Jean Pierre dafa koy ba teg si loxo moo dirigé woon affaire bi waaw di sant ñëpp waaw sama mafia bi ñoom jon xam nga ñoom yande ñoom siru défiant bi xam nga ay gars yëpp bàyyi ma kenn waaw daal di wax la Diop nag su ko ne suñu combat bi di ñëw nag nga jàpp si bu baax a baax ku si mel ni Racine Talla yow ñun xamante ne ma sa kër ba muy def seen kër Malal chaque jour maa ngi foon waaw xam nga yow xam nga man maay rako aana ñoo bokk ndey ak baay ñun yëpp nga ñuy jàppale suñu combat di waxaat tamit suñu mag aana waaw nay ñëw di jàpp si combat yi moom it suñu mag la suñu lépp la parce que xam nga deret dafa xaw a fort te suma kilifa la tey yaay nekku fi papa nekku fi tey mooy suma lépp su ma gesoo rek moom laa war a jàkkaarloo kon moom dafa war a ñëw jàppaat waaw dooleel ñu parce que yàgg nañoo dooleel sax parce que moom vraiment jàmbaar la jàmbaar ju mën jigéen gu mën góor la waaw na gën a jàppaat rek te xam ne rakam dafa nekk si lu muy yëngu te moom moo ko mën a poussé man su ma poussé rek damay dem su ma gesoo gis ko rek sama xel day dal kon na gën a jàppaat waa di wax suma rakk yëpp tamit maa ngi lay sant di leen gërëm waaw di wax nag sama rakk tamit wax nañ maa ngi moom ñoo ndey bàyyi mu topp si man parce que man ku ma xam ne sama man borom xolu jawaa laa dama baax suma xol dara ne aussi yéen ma kenn lu bon te su ma demee yéen lu bon yàlla na këpp si man di wax sama rakk bi muy Daawra ne ko na ñëw bokk si gars yi gis nga àdduna amul dara li ma fi laa waxee àdduna du dara àdduna ñu ñëpp duñ fi jógee kon na rafet rek parce que bu dara ñaaw man ak moom ñoo bokk ndey ak bàyyi kenn mënu dem bàyyi sa morom waaw ne ko lay ñëw ñu doole doon benn loolu dara maa ngi tuub tey jégalu nag. jërëjëf Ndiago ñu ngi am mbégte bëggalante ak yéen promoteur ya ñëw leen seet si ko jox ko combat bu bëree mu neex bu bàkkoo mu neex gis nga ko mafia bi topp ci ginnaaw nga xamante ni waa ko ñëw ko gis waaw may na ko benn sëngal ba may na ko benn sëngal ba yaawe Ndiago mooy kan mooy sa mbër kan mooy sa mbër Ndiago seul amul leneen Ndiago kese la ñuy topp c'est le bimbam. Merci beaucoup jërëjëf.